tendance qu'on avait promise mais tendance incomplète ci li ñu xaymaagum sur la proportionnelle mooy li ñuy woowee liste nationale les 52 sièges devraient être répartis comme suit: Pastef 28, Sàmm Sa Kàddu 8, Takku Wallu 7, Jàmm ak Njëriñ 5. Les autres se partagent les 4 autres sièges qui restent. Sur la majoritaire mooy liste départementale yi, il nous manque encore une dizaine de départements et une 50aine de sièges à définir pour le moment. Mais ci liñ jotagum ci liste départementale yi ci li ñu xaymaagum, Pastef gagné na ko largement avec 56 sièges, Takku Wallu 4, Jàmm ak Njëriñ 0, Sàmm Sa Kàddu du ñoom Barthélémy Dias apparemment gagné wuñ benn département. Sur la dizaine qui reste sax yaakaaruñu ñu gagné ci département. Au total donc, en attendant la 50aine de sièges à pourvoir, ci sunu xayma les tendances, des tendances on le précise, Pastef en est au moins à 84 députés. Ils vont certainement avoir au moins 90, mais ci sunu xayma ginnaaw des na c'est incomplet. Pastef am na 84, Sàmm Sa Kàddu 8, Takku Wallu 11, Jàmm ak Njëriñ 6, les autres 4. Maanaam ci gàttal bu fi xajee ci guddi gi nañ ko mottali bu dee yëf yi ñëw na. Ci gàttal ñeneen ñi sax yoruñu ci li ñu xayma nii yoruñu sax lu mën a def je pense groupe parlementaire, n'est-ce pas? Non. bu dee ku nekk sa liste nga war a tënku, bu ñu woon ku nekk sa liste ngay tënku pour def groupe parlementaire, ñeneen ñi sax duñ ko am. Xëy na après il peut y avoir un jeu d'alliance à l'Assemblée nationale, mais ci lii ñu xaymaagum Pastef raw na gaa yi rawin bu jéggi dayoo ba ñeneen ñi sax bu doon ci seen liste